Boucal moom nga xam ne moom mooy ministre bi nga xam ne Dieynaba Seydou Ba dalaloon na ko démb moom li mu xamle moo di recrutement bi nga xam ne mu ngi am ci fonction publique bi nit ñi ñu ngi wax ay limogeage licenciement mais dañuy bëri ay licenciement yoo xam ne li ko sabab moom mooy da ngay gis ay recrutement politique maanaam da ngay nekk benn homme politique jël ay nit ñuy xëy dem ñuy feeku weer bu dee te duñu liggéey nguur gi bi mu ñëwee nag bi ñu saytoo ñu ci bari ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci benn barab te duñu liggéey dañ leen a dàq ak ñi nga xamante ne nii dañ leen tëb rek defal leen ay CDI maanaam jaaruñ ci stage jaaruñ ci CDD duñu tëb rek ñu defal leen ay CDI mu nekk ay recrutement politique bi ñu leen toppee bi ci biir gis ne ñi kat ñi nga xamante ne nii ka fa nekkoon directeur général bi wala ministre bi moo leen fa yóbbu waaye du compétence du dara wax nañ ci tamit ne gis nañ ne am na ci ay kuréel yoo ay direction yoo xamante da ngay gis ñoo xam ne dañ leen fa recruter comme chauffeur ñu dem ba ci biir directeur bi génn o ay nit yóbbu leen ci parking bi ne leen am oto bi nga dafa doom doxi jë bërëb sàngam wala doxi soxla sàngam waa ji na mun ta dawal te ñu recruter woon ko comme chauffeur doon ko fay par weer bu dee yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xamante ne nii bëri na lu nit ñi di wax naan nit ñi dañuy licencier dañuy dàq waaye recrutement politique bi dafa bari woon Sénégal recrutement politique boobu dafa indi woon li tax ñu baree bari biñ nguur gu bees gi ñëwee gëstu gis ne carrément nekkul loo xamante ne ñu jaar yoon ñooñu dañ leen di mujj a jëlee fi ñu leen nekk parce que bu fekkee ne dañ laa jël nga nekk ci barab di fayeku weer wu dee te doo liggéey nguur gi bi ñu ñëwee def ay gëstu gis ne carrément kii kat doon fayeku ay salaire lu baree bari lu tolloog ay weer wala tolloog at dañ dafa daal di jële wala nga nekk koo xamante ne nii dañ la recruter ci benn barab ba pare nga nekk ci barab bi nga xamante ne recruter nañ la fa tëboo jaaroo ci stage amoo musuloo fa am CDD di nga tëb rek directeur ba jël wala ñu jël rek dugal defal la CDI buñ ko càmbaree mën na dem ba indi ay njeexital yoo xamante ne mooy indi dàq gi donc loolu bokk na ci aussi li nga xam ne mooy sabab dàq gi nga xam ne sénégalais yi bari ñu ngi koy wax